Je suis très heureux de vous parler de la radio FM. Je suis très heureux de vous parler de la radio FM. Je suis très heureux de vous parler de la radio FM. Je suis très heureux de vous parler de la radio FM. Je suis très heureux de vous parler de la radio FM. Je suis très heureux de wax jo xamne ci yalla la mom mo ne gatt du ko yak upp du ko yak ñu toll rek bax kon nak di wax ne danaka li ñu déss ci ay semine xamna taxul bu bari lool ay fanwéru minute ak lu tek rek lay doon waye ma ngi gis technicien yi ñi ngi xoj ñi xoj directeur bi ñu nan ko tay il faut nga yokal ñu ndax te ki suñu soppé la yalla yalla defal ko tawfiq kon ñi ngi lay baye auditeur yi ngeen nuyo ci émission Ansaru Guen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نيغي سانت يالا بو باخ دي جولي تي يونت بي صلى الله عليه وسلم دي واخ جيرجيفاي باي نياس جيرجيفاي باي جيرجيفاي باي جاراما مولانا شيخ ابراهيم فال ماغي نيو مبوك جوليت ييب دي ني بولم اوديتور اك اوديتريس يي نيك دي سويف راديو راي بي اف ام di len beggé ñom ñëpp di am contente baax ya oustaz alassane ci dalal bi ma dalal ci contente baax nek mbekté bu reuy ci man tamit may ziar wa diwan bi fiñ nek diwa pikine japp balé bi dakar aduna wërgël kep ma ngi ziar ñëpp assalamu alaykum may jéggulu tamit ci retard bi yoon bay xawon xat fi ma joggé xawa sori lool la rek way ma ngi jéggulu bu baax ok machallah cheikh dam ni contane bu baax li ñu warona laaj yu bari sax buñ tuddu émission bi ñom ñoo gënon yakam bi téway bi waye amana buñ la gisé mi ngi fi nak ak tamit Baye Omar Gueye nga xamne mom tam yag na and ak serigne bi ci yenn programme yu yato waye ben point bu ndaw rek moy buñ né baye dam bu yaay lolou tamit nek présentation bo xamne bu ñepp di def la kon tay baye dam lu ñuy expliquer ci présentation ci lu gatt baye dam bu yaay han baye dam talib baye la baye dam dal zakir la baye dam Baydam moy kat dal okay Baydam ben jamm bi yalla la bo xamantene mu ngi dëkk fi Dakar bido jamm ga yaro jamm ga magge jamm ga waaw don ben jollof yalla xir ko mu dugg ci faydu don limbalep yalla boole ma ko xamantene nak man moy sama buntu ci bay Zeida ya day magget ñam waaw mu tetteñu tarbi lepp luñu xam ci faydu rek ci mom lañ ko xamé mo lolo waral nak biñu démé ba nga xamantene ñu ngi sikkar di tuddu yalla ñu né nak suma né baye dam na ci laxturo moy ki ndax ma ngi tay wax ci sama ben way naan dama fogon may ki bëgg muktar ndekete ci bëgg ak yaay bi ci la bëggé ko nga xamantene ci dole jambour lañuy doxé motax nak ñu jëlat lepp gelo ko ko tay suma amé ba nit ñi di ma wax wala nit ñi di am ñu tout di ma déglu ci barkel lako yalla dogalé loloy bay dam bu yaay lolou nek lu am solo machallah bay dam bu yaay comme yakarna lolou ko ñepp xamé te tamit lolou nek présentation bo xamné koy jëlal lay doon ba légui bay dam nek ko xamné zikr tan Madame Zakir, vous avez fait une présentation. Il faut commencer Zikar. Vous avez dit que la famille de Zikar, vous avez dit que bokku na ci keur Cheikh Ibrahim ñi ñu ngi bok ci benen keur nekkon fa bamay nekk ci keur gogu tamit yalla defoon ma daan yëngu ci sikkar comme ci hal bobu nonu bëggoon ko yalla defoon tamit may yëngatu ci côté zahir bi nekkon ci yëngu ci affaireu rap ak yu démé nonu
bi yalla démé nak bama ñëw kër yaay bëss ñëw ma commencé bëgg bi sikaratu bi nit ñi sikar may nek di awantu ko ba si yag yalla def may sikar non non rek ci lay nek di top daayra yi di top affaire yi ni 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 ba yalla xir ma ci nak ma bëgg ko bëgg bi mako bëgg sikaruma ndax day wax dëgg yalla bu dé neex baat rek duñ ma classé ci gaay yi bu dé lénen ak lénen duñ ma ci classé waye man xamna né dal bëgg nako bëgg nako wa mo motax dal bëgg ko waye motax mën nga ko ndax baye radiyallahu anhu mo le musaddiru ma tukhibbu tanalu amdaduhu man khawmu hadha khalu motax bëggel gogu tay nga am ci zikr momo waral sa yo tuddé yalla du baat bu neex wala baat bu naxadi waye xol yépp dañuy jëg yalla kon nak lolu nek na mbékté ci ñun mbolém pé bi ñi ngi am contenté ak mbékté ci yoyu zikr si ñuy déglu ni rem wa tuta dekk bu ñu wax seru sembe dañ ko dag rek daf ko ay statut mbolem dekk bi ñepp diko duggal ci whatsapp yi di ci banexu di ci xewul yo xamne loolu yëpp tamit yiw la te loolu tamit nek na njangal mu reuy bay dam boy zikar lo yek okay waaw yéme ndax tay zikar man dafa nek li nga xamantene nit ñi man sumay zikar da fay melne sama bop lay zikar waa dama koy yëg motax souvent may bari luma ci waxatu ndax te ci yëg li nga xamantene damay mel ni ku toog ak sama mbokk talibé di waxtaan ci yalla ci yëg yooyu nak ci lay am di ci tuddé nonu yalla di ci bakk sama waja nga xamantene moy sama wër way di molaya mo cheikh ibrahim fall yalla def nak ñu dugg ci zikr man ma am ci benn ki bo xamantene dama ne nak dina jema opté def plan bobu mom moy di def musique spirituelle nga xamantene bo xolé ci la yëngu yalla def ñu ngi nek ci ay programme genn won nañ fa album ak genre yu mel nonu di ci yëngu ma sha Allah yaakar na lu leer na zikr si nek lu am solo parole yi aussi war nañ ci ñew ndax inspiration yoyu ndax dafa am ku nek ci wet di bind wala yi dal mom da ngay tudd rek hal bi ñewal la lolu tamit nek na lu jarak yu ndax deglu na ay woy yu bari amna ay cadeau yu bari ba ci bi ni nga xamne ñu koy deglu bi benen affaire la kon wax yoy parole yoy ba xam ndax dafa am ben way bu nek ci wet bi di bind wala nu demé non waaw waxi nak du luñuy bind ndax tay man yakarna zikr bu nek rek ak ci numuy dikke li ci melni zikr bi bëgg nañ la dootu nday maquette koloban la taxaw am ben waju may waxtana ci yalla ni am luñuy wax bo wax bi am fumu ag ci la wax bobu dañe mané donte sumako gisut sax yo xamane man bëgg na ko dootu nday ci nonu la wax bu commencé ci ki ci nonu rek ni commencé wax ci ko parole yi nga di dégg ci biir waaw bëgg nañ la dootul dañ ngay asaman ci lañ ko waxe manan ko bëgg nañ la dootul dañ ka jallu ba jarama ngay asaman man manaw ci yow ala bay mukar bëgg na la dootul dañ ka jallu ba jarama ngay jëmmi geej man ma fe ci yow ala bay mukar yaay khaybul khaybi chaabi ngeneel bay muktar borom yet bi xotti ge ka jallo bay jarama molay may ta do ko ñaan molay ta be te yegulo bakhreeni foko dikke nan ala bay muktar ci nonu nonu la ki dikke bo deglo ci cassette nga xaw comme ku doon waxtan ak borom yi wa ci yoy la yalla def nak def xawma ni koy tuddé ndaysan nit ñi tamit bëgg ko ma sha Allah mu doon lo xamantene xeyna li ñi wax mahramati izramati walakin rahma da ngay sann yaakar yaay sann fekk sanni wo waje sanni ci yow way baye mom moy defé non moy cadeau ci melo bu ko neex ci fu ko neexé waye nonu la ma sha Allah
yaakaarna lu leer na ndax kàddu yi comme ni ma la ko waxee wala comme ni ñu koy waxee ci xol lay jógee, moo tax bu jëm lu dul ci xol. Nee nañ bu jógee ci gémmiñ du yem lu dul ci nopp, waaye nag bu jógee ci xol dëgg-dëgg ci xol rek la jëm. Maa ngi gis message yi partout 88 la nag 628 70 07 ubbi nañ ligne bi. Képp koo xam ne bëgg nga jokkoog Baye Dame bu yaay mii macha allah ñëwal fii ñu waxtaan. Festival Zikr def nga ko ay yoon, benn yoon, ñaari yoon, mu nekk tamit loo xam ne lu réussir la, ndax mbooleem tey pays bi ñu ngi koy apprécier. Inspiration boobu doon fu mu jógee ak groupe ba ngay ànd ak Awlaadu Zikr nga xam ne ay ndaanaan lañu tamit tubaarkàlla, loolu tamit ana xalaat boobu fu mu jógee, ndax dañoo jékki-jékki rek ne nañ leen def festival du Zikr wala gars yi dañ doon def gàmmul ñun ñun dañ nañ def leneen. Fu yëfee jógee mbir yi comme ni ko comme ni ma ko waxee sànq yu ci bëri du lu ñuy programme. Dañ daan def di sikar ci daayra yi, mais ñu ma seetlu buñ daan dem ci daayra yi après buñ paree enregistré sikar si buñ ko tegee ci rajo bi du fort wala day bëri bruit wala du leer. Après si laa ne pourquoi pas waruñu mën nag li ñuy def nii ñu xool nuñ ko gën a moderniser, ndaxte modernisation yokkute la rek. Léegi nag ma nañ ko mën a defee ci ay studio génn ko jox ko jaamu yàlla yi. Yàlla xiir ñu ñu amoon inspiration boobu def ko ne benn son benn zikar la ñuy def génne ko. Buñ demee def fa ñu dem ba si yàgg ñu ne buñ ko génnee nañ ko far def album. Si lañ def album avant album bee pare ñu ne pourquoi pas ñu def woo sikarkat yëpp ñu tase ñu def lancement album bi. Si lañ amee idée festival Zikro la ma ciy gërëm suñu mbokk ci yàlla di Baye Diap moo njëkk xalaat loolu ne nañ ko def benn festival. Ñu amoon ci idée yu bëri ne nañ invité mbooleem tuddukatu yàlla yamul sax Sénégal ba bitim réew ñu woo leen ñu ñëw. Ñu doon dox ci loolu di dox ci loolu ba daaw ba la passé première édition ñu def ko yàlla def nit ñëpp uy siñu. Ren tamit ñu jàppaat deuxième édition bi def ko ñu ne ren dañ koy def deux parties. Dañuy def partie boo xamante ne dañ koy def plein air mooy comme biñ doon def, ñu ne dañuy defaat boo xamante ne dañ koy def ci salle muy Sorano. Yàlla defoon ñu jàppoon date Sorano muy le 10 passé ak élection yi amoon si nañ ko ne nañ bàyyi date boobu. Ñu ne les comme biñ ko bàyyi na nañ ko jéem remplacé ko def ko plein air si lañ ko defee jàmm gën. Bàyyi ba vacances nag ñu soog a indi deuxième partie bi mooy kii. Mais loolu yëpp buñ ko kiwee rek pour wax ne dañuy dégg ci sang bi Maulana Seydou Mohamed Mokhtar muy wax mu ne yàlla dafa rafet te bëgg lu rafet. Mu ne bu bàyyi demee ba ci Paris naan jeu de lumière Paris yi daf may fàttali taar yonente bi salaa alayhi wa salaam. Kon tudd yàlla war nañ koo defee ci anam lu gën a rafet ak sa lu gën a rafet lu gën a luxe àdduna rek. Zakari war nañ fa mën a dem tudd fa waaw ñoo fa gën a yee. Looloo tax nag ñu am inspiration boobu ne nañ def festival woo ci jaamu yàlla bi. Lépp luñ am ci moyen ñu def ko ci ngir lan jaamu yàlla bi ñëwee rek bég te ci élan boobu lañ nekk. Te lépp loo xamante ne xalaat nañ ko ci loo xamante ne dina ko gën a rafetal rek ñu ngi ciy jéem a jéem. macha allah loolu leer na solo lool. Soxna Amine Ndaw nag moom ma nga ca Grand Dakar bi bàyyi xel émission bi ba mu gisee affiche bi ba léegi daal toogul, ndax boobaag léegi mi ngi envoyé message di wax ne man daal tey sama Zakir bi lañu invité. Kon nag daanaka tey aw ma toogaay. Kon nag ku bëgg a jokkoog Baye Dame 88 la 628 70 07 Baye Dame album bi génn na, album international, nekk album bu am solo. Ñaata titre la ak album boobu tamit naka la demee ci préparation, ndax yombul album yombul ak li nga ci mujjee wax léegi-léegi tudd yàlla boo demee ba di ko def. Wax dëgg yàlla avec tous les moyens du bord da koy jar nga dugg studio yi gën a seer, ndaxte ki ngay tudd kooku moo gën ci ñi nga xam ne ñeneen ñi dañ leen tudd. Ndax suñ borom ngay tudd di tagg yonente alayhi salatu wasalaam di Bakk Cheikhou Tidiane ak kan Cheikh Ibrahim Niass. Kon nag loolu dafay jar nga dem fu ne. Yaakaar naa kon organisation wu album ba nekkoon na lu amoon solo. Dëgg la album bi li ñuy waxee rek biñ demee bay na am projet album du dara zéro franc boo xamante ne yoroon nañ ko suñu poche di ko fii yoruñu woon dara mais bëgg lañ ko defee. Biñ demee nag njëkkoon nañ am benn boo xamante ne dañ ko defoon boobu boo seetloo dañ ko defoon mais niñ ko defaree woon neexuñu si lañ annulé woon boobu muy Barhama Raw ne leen. Bi boobu génnee ba pare si lañ ne nañ def album mais bi ñu def album yàlla defoon ñu def émission 2S TV
am kenn kuñ fa gis nañu pourquoi pas du ngeen ñëw ma boole leen ak Papis Konaté. Suñu dem waxtaan ak Papis Konaté, Papis Konaté ñu dem mu luyee ñu studio bi ci ay prix yu xaw a kii yoruñu ko, ma ne ko waa baax na dinañ ko def. Ci lañ am motivation bi rek, mbokk yi may àndal muy groupe Awlaa di Zikr bi ak ñëpp mbokk taalibe yi ñëpp jàpp si ñuy joxe si lii ñuy jox si lii ñu dem. Xam nga album boo def nga xamante ne journée studio rek ñu ngi doon fay chaque jour 100,000 francs pour enregistrer ko, mais mbokk taalibe yi jàpp si ñëpp def ko, ñu songandoo ko daan koy def. Bi mu génnee ñu jël ko, xam nga enregistrement studio ak masteriser kii du benn, yóbbuwaat ko ci beneen studio. Yaakaar na foofu kii moo gën a kii kuñ xam ne yow yaa gën a taxaw ci lii rek. Ñu dem bañ déggee ñu ne Bril Fight Fo, ñu daal dem ci moom waxtaan ak moom, waxtaan ak moom mu jàpp si baax daal di mixer affaire bi. Waaw, mixer ko, masteriser lépp, ñu pare demaat ay yeneen bokk ñu defal ñu duplication yi, def ko ay CD affaire yooyu noonu yëpp mu génn. Bi mu génnee du xaalis buñ ci gagné wala dara, mais satisfaction bi nga xamante ne ci li nga xamante ne taalibe ñu ngi ci am wala liñ gisee nit ñu accueillir ko, loolu dafay jar ëllëg buñ gencaatee benn 100 millions am nañ fitu dugal ko ci. Te ci lañ nekk ñu génnoon ko mu tudd Seyru, nga xamante ne mooy album bi passé. Ñu ne lan moo tax ñu nañ ko tuddee Seyru liñ bokk taalibe ñu xalaat ci, parce que si kar tamit lii waykat yi di wax way bu diglewut xaw ma kiiwut ay naxaate la. Waaw, si kar dinañ tudd wax ci beytu Mawlana Cheikh Ibrahim yi, waaye dinañ jéem a def benn communication boo xamante ne dinañ ko jéem a wax ak ñi ñuy déglu. Moo tax ñu tuddee ko Seyru pour ku koy dégg nga mun a xam lii musique spirituelle la, waaye am na yoo xamante ne ñu ngi ko ciy lancé si biir ay messages yoo xamante ne bu ko dégloo xëy na di waaw kay. Boo xoolee ay salle yu mag la ñuy nekk di fa def yu mel noonu. Ci yooyu tamit lañ koy ba album bi génnee ñuy def ay spectacle, di def ay xool nu ñuy def avant Sorano bi. Dañ ñëwoon Sorano duñ dem ci kenn. Marhaba, salaamaaleykum. Salaam. Nee nga koy. Alhamdulilah. macha allah soxna si tur bi ak koy woote. Allo. Waaw, yaa ngi en direct Rai BFM. Allo. Allo, salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Marhaba, yaa ngi en direct Rai BFM. Waaw, waaw, baax na maa ko doon waxal. Ok, Zeyda. Maa ngi jàpp naa ko doon waxal. Sama paa jàpp na. Ñu lay dégg. Ok, sama paa. Waaw, man maa yaa ngi. Ak émission bi dem na si weer. macha allah macha allah kon nag émission bi neex na. waaw kon nag di kontaan di ko yàlla. di ko ñaanal yàlla, yàlla nekk ci li ma bugg, yàlla nekk ci ndam. amiin yaa rabbi amiin. yàlla nekk ci li tawee ndox. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. di baax nga ko amiin amiin yaa rabbi macha allah. kontaan naa ko. ndeysaan ñun ñoo la gën a kontaan. papa daal. waay dam. alhamdulilah bi ñaan yàlla def dëgg rek Cheikh di jàmm. amiin yaa rabbi amiin. waaw alhamdulilah dañ nga xam ne yow rek def nga baax ci rek. waaw jërëjëf. jërëjëf macha allah macha allah. maaleykum salaam. maa ngi gërëm daam laa bëggoon a waxal. waaw maa ngi lay jàmm. di ko ñaanal yàlla ni mu dugg ni yàlla ko yàlla ma ngi dem ci barki tey bi moom ko nekk. man rek xam naa nag maa ngi ñaan lu mu yóotu yàlla na ko ci yàlla jàppale ci barke baay ñam. waaw kay jërëjëf. jërëjëf jërëjëf. waaw olof bi sama moom. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw dama la baax nga daal. waaw kay. waaw kay ñu ngi lay jaar. waaw di ngeen jël la jaar. yaa ngi jàmm. ñu sant yàlla bu baax. waaw ñu ngi kontaan si invitation bi. waaw jërëjëf jërëjëf. waaw ñun kër jëpp kontaan yow moom da ngaa baax. waaw jërëjëf. ok jërëjëf. mbokk yëpp kontaan ci am na kenn ku nekk ci ligne bi ubbi nañu ligne bi nag ndax ligne boobu bu ñu ko ubbee nii la 88 628 10 07. allo salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. marhaban. waaw Sandou. waaw kooku. waaw naa la mu ko baax.
koku lañuy wax paté ndom sama koku tamit sama papa la sama papa lañ ko tuddé yalla yalla nangul ziar tay baye dam lañ invité baye dam zakir waaw di ko tan baye dam bu bra exact jërëjëf jërëjëf masha allah min ya rabbi amin way amin nena bu ci kanamé rek ñu may ko ben cierno assan deug la mom baye dam mom yakarna fepp lañ koy duggal tay mom xamna ni li taxone sax télé bi téy ko mom télé bi ñoo doon barkélu circulation bi ñoo doon barkélu ci baat bi rek waye dal nek na lu am solo serigne bi ba légui ci album sahban mom tamit def nga ak mom album nek ko xamne ko rañé ko la masha allah aha pour tamit ces relations ana nakala biñu génné premier album bi muy sayru dañ tok nak biñ ko génné paré rek dañ né nañ djublu wat ci benen liguey muy dañu bëgg génnat benen album bo xamantene mais dañ koy def norme international légui nak ci bogu am ak équipe bi nga xamantene ñi liguey mais ménagère yi ak ñi yotti ñom ñoy xol contact yi indi présenté ko ci même Adi Chabar momit yalla def ñu ñew courant bi passé ñu bëgguna gissé parce que bëggona ko fi invité ci festival bu ñëk bi ñu dem ba ci dernier moment ñu amon ay quelques galancor ci côté avion ci volonté du morom ki yalla def nak comme ni bay di ñu wax rek bay amul morom ñu tok fi rek Youssou Ndour invité ko mu ñëw festival salam dama jékk jékk rek mo ma téléphone dama ñëw na Sénégal yalla def ñu dem gisat de ménagère ñëw ñu tok waxtan ci même guddigi ni rek tek ñu né légui dañ bëgg def album mu né mom ci album bo muy def daf ci bëgg def 300 yalla def ñu daal di dem enregistrer ji son daal di koy def Adisha mu nek ku bax ku oyef ko xamantene wax deug yalla ku mën luy def la ndax bi mu ñewé mom mi ngi def musique spirituelle mais R&B la koy defé bi mu ñewé nak manako man yaa ngi way ci lool mais dama la bëgg inviter man tamit ci ñun ni ngi koy defé ci la ko inviter nga xamantene instrument yi teug yépp moy ñun instrument yi ñuy daaira ñu and sék Brill mu arranger affaire yi defar ko bu non ñu amat ci ay projet ak ñeneen artiste ñoo ñeneen ñi nga xamantene ñu ngi nek ndax bay international ñu ci ñoo xamantene ku ci melni Marianne Manchester ñu préparer momit war ci participer Fanny Allemagne non lañ bëgg xol fu nek rek ñu jël fa benn tous wala ko muy album bi nga xamantene mom lañ tuddé Allah Barham nga xamantene Fanny pass rek genn wat nañ benn single bi nga xamantene mom lañ tuddé Allah Barham nga xamantene bëgg nañ nak album bobu mu genn wa parce que ñu ko bëggoon mu génné le 10 le 9 passé février yalla def quelques qui am garan ko ñu nañ ko dé rek xaar ba benen dal demu ñu jigi ni mom ya ci projet yi bu baax wa ñu ci projet yi bu baaxa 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 baax wa yalla yalla mo tan ci nasib bala ta bi di am na bo xamné mu ñu ko ñak waxtané ndax da nga ko tuddu lu bari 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 ci say way koku nak mom yaakar na mbolem talibi ba yépp dañ koy ndamo ndax yaakarna way yep deg nañ ko serigne ibra fall mo top ci taw bay serigne mbay mu bax mo nan jox ñu ñuy nané koko di ma ibra fall nga xamné kangam la ci kangam yu bay soldaru bay di khidmal maulana cheikh islam ba nga xamné bu ñu liggéey bay rek dé melni ñep seen xel yi ci ma ibra fall lañ bu ñu ko ci rek ñep dañuy faté bolem talibé ñep jital ma ibra fall waxal ci tuti waye doyna ci ñu sédé ci mom né mom la bay waxon ni man yalla binduma ci khalima may topé waye suma yalla bindon ma wara topé manam ma wara am sëriñ mu né duma top kudul Ibra Fall bindon na ruul adab nit ñi diko jang mu dem ba ci bir mu né ku déggutul ku déggul arab wala mëno jang mu né xolal ci ni mam Ibra Fall di doxé
jamono jotone na muy nangu ay ijaza ndax yenn jalaali ci amul may rafal ñew di dello ci ijaza munako yow juk nga sey top juk nañ motax ibou diouf way ko ne ko giñna ci yalla ne bu la neexon faydu bangri ibrafal sumbal gañu weddi barhama naka kaw khabul wa hatni ibrafal khalilur rahman bay nga jitt fa malawu lahla kon may rafal yalla may ñu sans ñun ñu bokku ci njabotam nga gis ni jambar la ku xamantene ku bëgg la ndax bay mo wax na lahat atana tayyibu khadim wa ibrafal hubbu khadim mune sama and ak mom lu yag la kon tajiliat la fu kut bu feñ rek waji dan na nek ci wetam diko xamne mune waye ibu ibrafal hubbu khadim waye ibrafal bëggum bi lu yag la kon mom wax na dan na wax mune lepp lu ma rawé nit ñi rek mune bëgg mom ko may ku bëgg la ndax tay waxon na baye mune bi mi ñew ci baye mune dina and ak yow waye doomu musa wax lutax kon koku mom moy sunu buntu ci baye di gis na kenn la ci kangam yi baye waxon ni yeen jiroom ni bu len dug buñ len ubbi len buntu aljene bu len dug mukk tank gessu len sen gessu len ci ginaaw gis ñeneen ñepp tew nañ kon mom kenn la ci kangam yoy yalla xir ñu nak man wax deug yalla man yalla xir ma ci geewulam di hasard sax amut bi may jang sekar dama ñew ci baye alu ci sa jaama di benu soufiane ke yem mom lesan ma ñew mëna ko gis ay nit ñi diko ñaanlo may sepp dox ko samay loxo nak dama bëgg nga ñaanal mu lo bëgg to dama bëgg doon geewlu mam ibrafal ci keur baye mu tar ñaan nga nangul yalla xeyna nak gis nga ñaan wu rago sa motax may rafal saf ci lamine bi tak ci waye lool la waye nak leuk ak alam yep borom leugay ci xam nuko ci olof di waxe may rafal ak baye mu tar yep baña say sen moy borom kon alhamdullilah biñu yalla bolé ci njabot bi waye dal ko koy mom moy Maulana Cheikh Ibrahima Fall diko baye geureum diko baye sédal ay sédé yi reuy diko Ibou Diouf wax wax yo xamanteni Ibou Diouf baye mo né Atif Rabban mo koy waxal mo koy wax lo lepp lu wax Cheikh Tidiane ko wax kon Ibou Diouf wax ko ay wax yu reuy niko halam bu barhama deug tankam bu ko yeke fal warlu nangu go tubatam seydi barhama kon koku moy maulaya cheikh ibrahima fall inshallah lolou leer na yakar na ma sha Allah di ci def ci ay fikri dem sori ci ana dañi ay lenn rek ci ay question serigne bi amna programme bu mag buy am le 6 dañu jëm programme bobu ci nga bok mo nek na daayira bu am solo bu mag ma ngi amé ci liberté 6 mo djimu ah programme bobu ah ci gamu lay doon gamu bu mag lay doon jamono ji fi tollu ci organisation bek ak ñu ko programme bobu demé tamit suma serigne mo waté muy Zeida ya nday magget muy gamu gi nga xamantene dan nako def at bu jot ren nek 17e édition bi mu koy def fele ci terrain basket liberté 6 ci ci tokona sap muy gamu gi am fofu nga xamantene ren mu tollu le 6 avril 2019 ñu ci wo mbolem julit ak mbolem mbokk talibé ñu ci préparation yi bo bu légui ñu ngi nek ci lepp li nga xamantene pour mu réussir la ñu ngi ci avant gamu gi bu né suba la bëgg nañ fa def ziar ziar serigne bi dinañ fa maye nak xadra bu mat def fa daayira tuddu yalla ci bu né suba la waaw ma ci invité mbolem talibé ma ngi lay jox rendez-vous fofu bu ñëw sëbëla ci kër sëriñ bi ay fa def mbolem ki oula de zikr dinañ fa téw ñëpp ñu def fa tuddu yalla waaw bu ma sha Allah bu ñé zuru gamu gi bu ñu xey wa wacce ci kamil yi waaw nekk ci berne yi def ziar bi ci ngoon bi conférencier bi conférence ak programme bi ñu wara tuddé yépp à partir de 22h ñu def mise en place mais gamu go xamantene gamu bu reey la ñu ci wo mbolem julit ma ci invité nak sama mbokk tuddu kat yalla yi ma ngi len ci wo ñom ñepp ñom baye ngom wa Zeida Aider ñom ñepp sank ma ngi wax sax xaw ki ci ni may wax ne ma ngi invité yeneen zikar kat yi ni ma koy defé comme ñom Adi Chaban ak ñom non tamit la ko bëgg defé ak mbokk Zakari nek fi ni kon ma ngi len wo ñom ñepp ñu ñew
ci gamu gogou waaw kulim rek dina djoum moy geureum tamit suma zakir bu mag bi ma andal waaw mom dina ñew legui sayyidna omar djige ba gambi Je suis venu à la maison. Allo, salam alaykoum rahmatoullah. Marhaban. Yalla yalla nangou ziar koku tour bi. Bay lay koku kenn la ci ñu koku mom fi la tew ñu waxtan ñam solo. Bay lay ñu lay ziar. Ma sha Allah yëkëti kaddu yu baax señ dam baax kaddu. Aha. Fi nek da da rek bu di dëng radio dafa xawa jël rek. Ndaysan. Waay ñu fexé ko tegu ko ziar ci bop bu bay da tracker nek jabar ci ko ko limi def tam man tay dañ lool bay da ñu ziar bu baax ziar sepp li bëgg na def ci mom ko ko na baax ñeen ko para ay biñ ko taw na nek da rek biñ ko wot nek ay avay nek na rek Je suis venu à la maison. Way content na bu baax waaw ci gi ñofar way content na wër ma ngi lay bëggé di bëggé wa fay di san tv yépp wa ci gi wa fay di san tv yépp ni lay bëggé wa ma lay di bëggé bu baax di wa jox nga ci baax yépp waaw dañuy japp radio bi di ko déglu tay ñaan yalla lepp li nga xamné bëgg nañ ko ci sa galère yalla ko yalla def Allah dafa nga xamné dañuy organiser ay festival en Europe azi fodem lan ma rafal ko nak lolou dara yaala ni ngay encourager bu baakha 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 ma sha Allah deug la dirijeuf content na bu baakh bay lay yaala yaala fayla subhan cheikh bi atta ma rafal ziar suma yaaje zaida azina sadra wa tijani diko janal fa guddi ak lu di yaram ngi wax ci dara ci ma jël ci inshallah waaw kay ñu ngi leen ñu wo le 6 inshallah inshallah waaw ñu ngi leen ci wo ñep digi okay mashallah waaw kay jël jëf waaw ba na la xëru yow kenn nga ci ñu waaw ñi ngi lay xaraat nak dégg ñi ngi lay xaraat inshallah da avant premier rek lañ defoon yow lancement lañ defoon mais film bi ñëw inshallah yalla yalla taxaw zahira no batin jërëjëf machallah gis nga mbokk yaangi nonu mbokk zakiri xam li dafa neex amna keneen ku nekk ci ligne bi tamit 88 628 70 07. Allo assalamualeykum. Allo marhaban. Salaam alhamdulillah yene en jamba machallah ça va tour bi ak fay wote Doudou Ndiaye Doudou Ndiaye bamako baydam la taxlo ndessane baydam assalamualeykum. Allo baydam waaw Je suis là. Ah ñu ngi Sénégal. Waaw ñu ngi Sénégal. Man ma ngi tégg ni ta. Ah ma sha Allah. Sant Yalla bu baax. Ah ma sha Allah. Way ziar na la wër bay. Mais tax ñu dama xam nga tan yi dama yo téléphone bu WhatsApp nak mo tax. Ah deug la. Waaw mais xam na tane mo dina ko ci la tégg bu dé. Inshallah. Inshallah. Ñu ñu ko dégg. Ñu ngi leen wo le 6 bi. Inshallah. Inshallah. Dëkk ci dina ñëw. Inshallah.
Liberté 6 c'est un terrain basket bi ci ta ak ci boko dag texmama fumuy defé gamam dédé boko lak fofu ci ci te konna ok je suis l'un de tes grands admirateurs, machallah. Pour que nous de débattre, nous les bâillons très bas. Ousmane Beng, Tamit Mangatia France, on aussi, machallah, on Tamit Pontana. Pour nous voir, c'est d'aller ici, c'est Tamit Mangatia France, on Tamit Mingi Théo, émission en ville, Ambé Petit, au Bahaba. Baydi Samba Tiongan, mon Tamit Mangatia Brésil, Mingi Bahaba, émission en ville, Bahaba. Di wone contentem ak mbectem bu baax tamit ak ñu wax baye jëbël ci tamit machallah mo ngi tamit mi ngi ni di baye sel émission bi sa sumé tay content bu baax tamit ci dalal bi tay ak mbolem yi nga xamné ñom ñepp ñi ngi ci yëf yi ñi ngi content bi mënu ñu lepp ñepp da naka da ngay laaw tuti rek da ngay ciof ni rek diki ah sino fi lañu ah tu barkal la sama waji nak mu kenn la minna sama émission yi bari mo xé réalisé mom dañ koy bëral mom dañ koy bëral nuyo dañ koy bëral nuyo ay ziar am vision la wa yalla yalla boté li projet yi amin yalla ci fa tidian barké ma microphone message bu mujju bi lu muy doon wala mu ñew ci dëkkal ci ndax day baax légui jeune bu ñëwé bop yi jeune yi ñokay déggu ban message nga am bo xamné dañ ko lancer ci message bi yalla may nañu sans ñu ñew ci faydu faydu dur rek lieu de retrouvailles dur rek dañu ñew ci bañas rek né wiss nañ rek say dédé waye limay lancer mom moy nañ bëgg biñu indi woon ngala buñ ko faté mom moy suñu dëgg gu ñëk bu ñëwé ci faydu bay dafa am luñu op lu mu oté té moy xam yalla mu démar bi ci biir mu né yow man zeb bi dawal nga soobu haa kon temps amut kon nañ gëna fonkat kurus gi nañ ci nekk da xamna mbir yi du tiaxan mbir yi du tiaxan kon ñu ngi sensibiliser mbokk talibé yépp zeni ci ñima ko saña wax di wax ñu gënu andono gor gorul te xamne yalla du jeex pass bi la jëlé Dakar indi la Kaolack indi la ko Dakar di pay yalla bi bo meytul bo bëggé jëlat taxi dem parcel di nga fay double bi té lool moy juggé ci pay yalla bi dogu ci pay yaronte sallallahu alayhi wasallam bay mo taxañ yoon bi way dem ci yaronte nak mom fa la mbir yi nek kon nañ gor gorul te xamne wa affaire ya ci kanam may contane bu bax ci jeune yep gaay niñu bëggé di am vecté dal tax deug yalla ma ngi gis nit ñi niñu accueilliré mbiri ak dañuy déglo suñu yi nga xamanteni mo lay yëngatu ma ngi ñu gaay ñu ni taw bi mi ngi jex waye ñom ñu ba légui ñu ci dig bi di wax ñu jël suñu bëgg salaam aleykum warahmatullah wa salaam aleykum assalam marhaban Je suis là. Xati laminam la ko yalla tuddé waaw nga xamanténi mo wax deug yalla suñu doomu sëriñ la
di doomu ci Seyda Yanday Maguette. Ñu ngi lay ziaré bu baax sang yaram. Waaw ñu ngi sant Yalla bu baax. Di wone dul man waye lepp lek ci tek ci suñu bëgg ñu yëpp. Dëgg la. Parce que loolu ando saaba la. Moy ando ak ñi xamné ni moom la hatta bay ñeex ando lan ak mëne moom la Cheikh Ibrahim ñeex. Moom la Cheikh Ibrahim Fall. Ak ñoom Seyda Aliou Cissé ak ñoom ñëpp donc loolu rek moo waral loolu yëpp. Waaye nag ñu ne ñu ndokkeel te xam naa kaddu gi du gudd ndaxte naam mu ñu wax sax waaye ñun oto rek ngir ñaanal la yàlla yàlla garanti la. Waaw ñu ngi ñaan daal lii nii am ñu sikki ne dëgg la. Ndaxte li gën a fort ci nit mooy tudd yàlla. Waaye nag ñu ngi sant yàlla bu ñuy bàyyi ñu xamale njëriñ tudd yàlla mooy xam yàlla yi. Te julit dañuy wax ne ñoo leen rek la war a dégg. teg ci ba dee mooy baatu laa ilaa illallah en tant que xam laa ilaa illallah. kon nag bay daam ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ci yan garanti la. amiin yàlla na may defaal garanti la yàlla. amiin lii wax dëgg yàlla ku xam yàlla. ak ku yëg yàlla. war na xam ne dara gën fort du baatu laa ilaa illallah. tamit di ñaan tamit fi ngeen nekk noonu di rajo bi. yàlla na Cheikh Oussiane garanti ko yàlla. amiin yaa rabbi yàlla nay lu yàlla nay maanaam njëriñ ko xam ni tey waa day tab si xaalam bi yëpp. waaw ñun dañuy sant rek sant oote ngir lenn rek la mooy sant yàlla. di la wax ne nii la. comme du maa ngi suñu doon wax rek du ne lii nii la. te bàyyi ñëpp njëriñu bi pour fépp la. pour faw la pour fépp la. kon nag jàppal nga mooy ci loolu. waaw ñun. du ma xam du dara waaye bëgg rek. te su bëggu ko moom bi ñu ko royee si ki nga xamante ne ni muy sëriñ. si lépp di ma marché la baax. waaw moom mi nga xam ne ni tey bàyyi dafa woy wala sax ci bu jiw moom moo woy ci bàyyi wala sax bàyyi moom moo tëj yàgg ci la mu jiw ne ko. su ko xamee ki nga xam moom ku la jëttee si nekk yaa ngi yor Fall moo xam ne ni ko. waaw si xamee googu mu xamee ni ko ñun tamit si xamee googu ak yëg googu li nga gis ne moom tey mooy si yàlla. faale mooy fal bi yàlla faale. moo tax am na fekk ne suñ tuddee Ibrahima Fall rek dañuy tudd bàyyi suñ tuddee bàññi Cheikh Oussiane suñ tuddee Cheikh Oussiane dañuy dem di ci yéen Fatou te yéen Fatou léppam sax yàlla la. kon lii yàlla la. kon bàyyi daal ñu ngi ñaan yàlla ci la mu ñu yàndee mag a ñëw. ak si bëgg bi ñu àndee di yàlla yàlla na yàlla garanti la yàlla. amiin yaa rabbi. waaw foofu noonu ngeen toog lu yàlla gërëm la moo tax tey nga teew ko kon ñu ñaan yàlla na yàlla garanti ko lépp. te lépp yàlla na ñaan bàññi. waaw ñu ngi kontaan bu baax. dama ciy la gërëm. macha allah waaw di ñu bokk taalam yëpp. kontaan nañu bu baax a baax. alhamdulilah sëriñ Ndeye Ziar di ziar waa kër gi yëpp. jërëjëf ziar waa Adja ak ñoom ñëpp. jërëjëf baax na jërëjëf. macha allah macha allah jërëjëf. sang bi gis nga yëpp yaa ngoog comme ni ma koy tur waxee bi ñu émission bi mu ngi jeex taxtaal bi yaa ngoog. auditeur bi mu jëlaa waxoon waaye kii sañu ma ko ñàkk ñëpp xaw ma kan la. ah il faut ñu jël ko nag. salaamaaleykum wa rahmatulah marhaban. salaamaaleykum salaam. sëriñ bi na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. nga tudd ak fooy woote. man naa ngi tudd Chérif Aïdara Diop naa ngi dëkk ci Pape Thiawara. dèjà. ñu ngi leen di nuyu di bu baax di rafetlu émission bi. di yaa sëñ sëriñ bi di génne te muy baax jàpp. dèjà. waaw ñu ngi sant yàlla naa def noonu di sant Chérif yi ak sant Daal Faye. bàyyi daal ñu ngi lay ziar. ñuy dellu ziar sa ngi. ñuy def ñëw seet bu rafet nga xam ne ñun tey jii amuñ lenn loo xamante ne moom lañ mën a def seet lu mooy seetee la nekk lu rafet nga xam ne moo leen nekkal yow. ndeysaan. waaw bëgg yàlla la. ndeysaan. koo xamante ne bii li muy def amul ci xaj ak fenn. ndeysaan. xam ne ci mulit xam ne ci tijjaan xam ne ci leneen. bàyyi jàmm ñëpp la fekkal jàmm ku ko gis ku ne rek retaan ngay njëkk a gis ci moom. ndeysaan. loolu nag ñu mel na. waaye nag li fi jot a wàcc moom dafa suur ñëpp tabarkàlla kàddu yi am na solo lool ku ne ni nag taalibe yi ñii ñi ngi naan bëgg nañ nga wër ñu cerno. ñii ñene ñii man moom boo ma wér rek baax na kon na nga wér rek kon nag ñu bàyyi la nga tàngal bu ko defee ñu tàggatu. maa ngi ànd ak. Baye Omar. Baye Omar. Baye Omar macha allah. Gambia. Dëgg la. waaw léegi
bon ba bay ko mu dugg wa mangi sa gëna ya ci ak xolal lo may jaamu yalla yi La ilaha illallah, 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 La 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 ilaha illallah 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 Jimbo tuti jom yalla yalla jox la ci ton seydi barama yalla yalla begal say nongo Jimbo tuti jan yalla soke hel mo batin seydi barama gina ci yalla ne bula ne xon feydu bangiri Mam Ibra Fallo Sumalgani Vedi Barama Takbura Sebi Kojale Mudagweli Bai Mam Ibra Fallo Sumalgani Vedi Barama Nurul Huda Baila Bai Moi Barom Jamano Samsul Huda Baila Bay moy borom jamono Cheikh Tidiane Kam Junjon ne dana ñew Ba mu ñewé moy Barama Kola Cherno tukulur bay Cherno Hassan wayu bay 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 Cherno tukulur bay Cherno Hassan Allah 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 la ilaha illa Allah Cherno tukulur bay Cherno Hassan wayu bay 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 Cherno tukulur bay Cherno Hassan wayu Cherno tukulur bay Cherno Hassan wayu bay Cherno tukulur bay Cherno Hassan wayu bay Allah mama le cham billahi moy wayu bay Allah mama le cham billahi moy Allah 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 bay Umar Touré billahi moy wayu bay Allah bay Umar Touré billahi moy wayu
yo bay Allah bay Usman Jai billahi moy bay Allah bay Usman Jai billahi moy bay Allah Allah bay Ali Sisse billahi bay Allah bay Hassan billahi moy bay ya nday mubay billahi moy bay Allah ya nday mubay billahi moy bay Allah ya nday mubay billahi moy bay Allah Allah ya nday mubay billahi moy bay yaay dimbali ngañu sembe bet bi reyna yalla yegg si barke bay ya si ñewon yaay numu gudi gudi mbatt ma ca pax ba jotta ku te fam sama yegon waxtan du am dañuy sikkar rek waxtu yeb dañ koy sikkar rek ñu fannaaw ben yoon li sama waj dan wax dañuy yeg di wacc rek way xamna ni ñi may gis ci internet bi ni ñom gëna sonu Ousmane Benga ma nga ci France ay fim ne ni mom affaire da ko teewu muñ comme xamna ni mënu fortu da fay bind ay SK rek SK ñass ak lay bind bako ñom ñop ndaysan neena ma sha Allah ñass duma Ousmane Benga ñi lay nuyu di la ziar ñi lay may zikr si nak tubarkallah ay day am victoire ak contente ci teewlu bi bu baaxa baax ak mbolé ñi nga xamné ñom ñi baye xel amna suma xarit suma soppé bo xamné Ousseynou Soumaré wallahi wal azim sama xarit dama nga ci France sa su nek day baye xel émission bi xamna ni tay dafa japp tuti waye ma sha Allah Ousmane Benga xoj ko ben akam inshallah rabbi liñu déssé ci ay simili danaka jeexna dama baye dam mu tagoto mbokk yi waye tagoto bu ñu takali ko lay doon ndax fi kërëm lay doon kon nak baye dam ana lay taggo mbokk yi alhamdulillah taggo bi mom moy sante ci sante lañ commencé won té ci sante lañ koy tejé ma ngi sante ñëpp di sante suma sëriñ Zeida Yanday Maguet tay luma mën rek mom la dama daan sikkar ñuy rétan mo ne mo gëm ko te bëgg ko ñi lay rétan bës dina ñëw dina la soxla momu motivé jigen ju mën goor la ma ngi koy bëggé diko siar di ñaanal wa France fof mu nekk wala di France yépp ma ngi leen di ziar di ñaanal wa Sénégal jamu wacc fi di ñaanal mbolem aduna yalla yalla def jamu ci radio bi yalla yalla yëkëti ko ci barke Cheikh Tidiane yalla yalla lance ko ci aduna wërngël kep dem ba mu nekk ay télévision yalla mën nako yalla nako def ci barke Maye Rafal muy bëggé ki nga xamantene moy Baye Lamine nga xamantene mom mo def coordination bi ko ñëw fi yalla yalla gën ko dimbali may ziar équipe technique bi yépp di bëggé wa pikine yépp Baye Ndioro Sen Baye Pape Baye Doudou Thiaré Baye Fodé sama xarit ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggé ak mbolem muqaddam yi nekk fii maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp di ziar ki ma àndal Baye Omar maa ngi koy ziar bi wér di wax nit ñi ñëpp daal rendez vous le 6 avril te maa ngi woo ñëpp nag le 5 ci ziar bi maa ngi leen di invité ci daayra ba incha allah waaw maa ngi invité waa rajo bi yëpp tamit incha allah waaw alhamdulilah asalaamaaleykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh baye dam ngeen fi amone tay di zakir bu mak deglu ngeen ay woyum ci whatsapp yi ak ci youtube yi ba sonu amna page bu am solo nak bo xamne leg leg gaay fa lañ koy koje ndax da fay duggal ay mbir yu am solo tay nak ñu am ko fi ci plateau bi lolu nek mbekk ci auditeur yi ah wa ay wa bokk talibé yi nak aha ay wa ku bëgg suivre baye dam ñu ngi wax na ñu suivre ci baye dam mu yaay youtube activité yépp ak ki ñu am rek mu ñu fa ku bëgg suivre programme yi amna dem fofu ma ngi ñëpp ñu invité ñëpp ñu abonné ci chaîne bi inshallah ñu jokkoo fofu and rek inshallah message bi yegg na loolu nekk na lu am solo comme xamnaani comme ni ma koy defee rek noonu la ko yéen mbokk talibé di defee léeg-léeg bu ñu mëne say zikara dañuy dem ci chaîne ba seetaan ba doyal waaw daal di bàyyi noonu di xaar nag dara di dugg rek dafa ñoo abonné def notification bi fi ñëwee rek daf ñu ko yëgal tabarkallah kon nag mbokk yi yaakaar naa dañuy yemale foofu rek tey jotaay bi di leen jox dig dajeeg beneen alxamis incha allahu rabbi seen émission Ansaru Dine bii di ñëw nag am
dañ fi ay gan yu am solo ño xamné mom bu len kenn wouté surprise la fay def ndax te buguma tuddu sen tour bala légui gaay yi di commencé di len contacter nan len waaw bo len démé dal li ak li ak li ñuy dal alxamis bi di ñew xamna ni jotaay gu am solo lay doon ndax waxtaan yu am solo lay doon ndax tamit ci programme yu am solo lañ jëm yalla nañu yalla may téwé ak tal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.